waaw yàlla nekk client waaye ma mën a am du ma dóobu kër ga sax sama yaay allo waaw yaay Bakary ñi génne bagage yi génne waaw yooyu sëy ñoo ñëw génne bagage yi Bakary ñëwal gaaw Bakary ñu may taxaw ci dëkk mbedd ma génne rek yëpp dalal maa ngi ci yoon bi nii di ñëw ci yow technique yëpp gis nga ko bu dee julli maa ngi julli bu dee woor maa ngi woor lépp luy julli def maa ngi koy def waaye ci laa gën a mën a am natt ay nit di mën di mandi di naan sàngara di drogué di def lépp nekk ay milliardaire di dawal ay ranch man jullikat man jaamu ko te yàlla bi man du ma am dara bis boo paree pour teggil ma lii amaan di nga ko teggi boo décidé nag doo ko tegg ma dundee nii rek salaamaaleykum waaleykum salaam fii la courtier di toog ah waaw ñoo ngi nii waaw alhamdulilah baax mel ma noonu waaye baax na rek salaamaaleykum Cheikh bi na nga def ça va bien ça va naaj kat waay waaw nekk ci ay jafe-jafe yàqam ci trop soxla 2 chambres salon tey loolu moom jafe na kat am na fi de waaye bu ko sa budget waaw kooku moom maanaam ban zone nga ko bëggee diggante Grand Dakar Médina Fass Delorme Gueule Tapée Colobane fu ma ko am baax na waaw léegi yow sa budget moom sama budget 100 000 yow saa da nga neex de loolu amul fii yow xanaa 100 000 benn néeg rek nga mën a am da ngeen xeeb sama 100 000 yooyu noonu 100 000 moo amul fii 100 000 amul fenn kër gi ma dëkkoon nii dëkk naa fa 10 ans yoo xam ne 100 000 laay fay moo tax ñu génnee la nag moo tax ñu génnee ma moo tax borom kër gi génnee la defaraat ko pour mun ko yokk waaw jaakaar kon waa ji daf ma génnee pour peinture mën a yokkaat prix bi tu viens d'arriver nag waa ji dóor yi nga xam ne moom laa yor waaw bu gën a yamamaay waaw 160 000 waaw yow bu ñaata nga yor 190 ba rek kan sax moom la bëgg a jël non sëñ bi arrangé yow bu 160 000 bu mu doon wax léegi nii mën nañ ko dem xool foog ñu leeral déplacement bi leer na ne ak commission bi bu ñu egg déplacement am naa taxi da ngeen di ñëw kay ñu dem ma ne yoroon avion boo yoroon avion sax déplacement bi dañu koy fay suñuy jëm yi pour ñuy jóg dem waaw même boo gaaree 4x4 commission bi fii moom ku nekk daf ci am ceeb léegi daal man su ma comprendre yéen da ngeen toog seen taatu garab bu féex bii nii teg seen ataay kii di lire journal ngeen def seen assemblée nationale def seen règlement intérieur ne te lii nii lay demee ñun ñu war ci tënk ñun néew du doole foo munti dem ñun ñëpp ñoo yem benn prix na leen def petit ay bi moom bi ma la wax bi mooy 160 000 bi 160 000 voilà moo nekk fii ci mooy borom kër gi man la wax néeg baa ngi nii. déggal ma xool c'est bon gis naa saal baa ngi nii. fi mooy salle bi ki fi nekkoon moom. loolu tap-tap la. bañ a fay. futu ko baax. maa ngi doon non mu jaaxal sa waay du jaaxal de dama koy liggéey pare. soo joxee avance ma yeggal. avance bi waaw defal la faux plafond bu nice. nga teg sa téléphone. waaw jàkkaarloo mel ni am sa vie fii. d'accord mais saa nag man saa ñu wax dëgg tamit quoi mais fi nga dugal nii tamit fii baaxul mënu mën a fay déplacement ngeen may dugal ci appartement boo xamante ni xool waa ji dafa mandi ba lang waaw loolu dara mais fii baax na yow it kii day ko ba sama yaay wala ñu tapas xuloo mu am problème xool ma mbalit mii tamit non lii moom gars yi si boppam ñoo léegi nañ def lu gën a yomb est-ce que mën ngeen moo utal feneen fu gën fii 190 000 moo fa nekk fa la jëlee 190 ah salon moo nekk nii gis nga ko nu mu yaatoo nii et puis nga ñëw nga gis ñu créé fii cuisine américaine cuisine américaine la gis nga ko bu baax xool nga bu am buntu buy tëju daal voilà c'est ça gis nga boo xoolee yëpp dañ koy defar sanitaire yeeg affaire lamp yeeg yooyu yëpp dañ koy monter suba bu la neexee mën nga dëkk si nga dugg si fii xool nga ni mu yaatoo waaye baa ngi nii man na nga ko fay laa wax na nga ko fay fii baax na dafa jafe de doo ko fi bàyyee keneen du koy jëlaat rek Sénégal métti na trop non li tax nga def Sénégal métti dama xam ne appartement bi nii li ma fi woon nii lii si 190 000 190 000 yooyu il faut nga xam benn mbir que borom kër gi askan bi lay seet proposé nañ ko 250 000 francs moom mu ne da ciy jaamu yàlla def ko 190 000 affaire bi toogul di xaar kenn ñaar ñi ban may andi fii wax naa leen seen budget ñaata la toog léegi nag bu fekkee mën nga def jullit ak moromu jullitam ba yóbbu ci borom kër gi amaana mën naa ko joytu ba mun ma wàññi lu bari ci 190 millions du ko nangu ndax ñun ñoo sant liggéey bi suñu liggéey suñu liggéey la ñuy def nga bëgg ñu koo xañ andi ngeen ba ci kër gi jeex na courtier moom indi la ci kër def liggéeyam nga war ko fay déplacement nga naan ko boole mag borom kër gi non mais yow courtier nga ba mu andee fii la sa liggéey wàcc jeex na borom kër gi ñu ma dégg liggéey boobu léegi ñaata mois lay laaj
vacances. voilà 4 mois. mais 4 mois. waaw. moom benn mois doo benn raay la moom. loolu la. mais yéen leen fàttali ni daaw lañu voté assemblée nationale bi wane ni location léegi amatoo droit joxe lu weesu 3 mois. Moussa. waaw depuis suba maa ngi lay woo mënu maa fexe ba jot. kon portable bi la waaw xalaat naa la. ah portable bi la mais damaa ñëw pour finaliser ak yow li ñu waxoon. yow ban appartement. damaa wax ak yow. yow yaa ngi fekk ay kilifa taxaw di waxtaan xamoon ni appartement nga ñëw la da ngay finaliser. yow lan moo sa yoon yow yaay jarit. ki ma fekk may finaliser sama appartement moo dugg sama njaboot parce que génne nañ sama njaboot teg leen ci àll bi ci mbedd mi. yow mais da nga ëppal la. waxal ak kii. may ma Moussa. non écoute may ma dem lijjanti. écoute-moi dégg may déglu teel ma ni léegi tonton Moussa yóbbu ma ci borom kër gi man ma finaliser moom fii mu génn appartement. kon man appartement bi ci gàttal ñàkk naa ko. non final ñàkk naa ko dama koy yóbbu Moussa nañ dem finaliser. léegi déglu da ngeen di finaliser man damay finaliser ak ñaar yi soo ba léegi lakk ngeen sama gasoil wan ngeen may appartement yi bon ñëw naa ba fii sama yaakaar tas ci kii nii non seen déplacement yooyu noonu du ma ko fay de aw ma ko de bu ngeen ko yaakaaree ci man yéen a ngi nax seen bopp ay triant rek ngeen amul lu ma fay kenn benn courtier ba bàyyi ma dem acca teg loxo na jóg dama cukk rek lon ko premier ma leen kii mooy étudiant. lan ma doon bëgg